mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. na ngeen déglu ma delloo ti fentab daa sayir selibaatin jullee gënung ma na ngeen déglu ma delloo ti fentab daa sayir selibaatin jullee gënung ma na ngeen déglu ma delloo ti fentab daa basayir selibaat julle gënum la na ngeen déglu ma delloo ti fentab abda selibaat julle gënum damay walbati mboolem way ni soodaan ba fem yépp di baatin ba jër di seetaan bismillaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bañ sante yàlla julli ci Yonent bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mbokk yi yéen a ngi wéy di topp léegi ci seen site internet Jant bi TV tey nag ñu ngi fii ci Daaru Xudoos ci kër sëñ Aliou Mbacke sëñ Aliou Mbacke nag ku ko wax ku ne xam ne mooy way juru sëñ Cheikh Aliou Mbacke bi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg ci liggéeyu kuule bi nga xamante ne moom lay amal tey ji fii ci kër baayam ba di sëñ Cheikh di sëñ Aliou Mbacke mu baax ma waaw mi ngi ko ànd ak nag waa daayira Daaru Ndiaye yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw ak daayira bi nga xam ne ñoo féetee Touba ak fépp foo xamante ne taalibe ma nga fa rek tey bis bi yitteel na la ba nga ñëw fekkee ko kon nag ñoo ngi ci wéyal bu baax a baax ci liggéey bi tey incha allah di ñaan yàlla ñu may ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim te àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ba tey mbokk ñu ngi wéy ànd ak yéen ci liggéey bi ba léegi ñu ngi fii nag ci sunu jëwri ñu baax yi nga xam ne ñoom la ñu nekkal ñuy waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye sëñ bi tur weeg sant bi. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu soxna si di nuyu waa Jant bi TV Mouhamadou Ndiaye Assane Sakhir lañ may wax di kenn ci taalibe yi kër sëñ Daaru Assane yi maa ngi teew ci liggéey bi nga xam ne sëñ Cheikh Aliou moo koy liggéeyloo waa kër sëñ Daaru Assane xam naa dañuy teewlu rek kàddu yi nga xam ne wala laaj yi nga xam ne bëgg nga koo laaj ñu mën cee tontu kem sa laaj sunu xam-xam incha allah. yéen waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye ngeen ñëw ànd ak waa kër sëñ Cheikh Aliou ànd koog yéen liggéey bi ndax loolu diggante bu yàgg la wala ci commencement bâtiment bi ngeen ko tàmbali wala ci après bi nii. ok jërëjëf soxna si kër sëñ Daaru Assane ak kër Cheikh Moustapha dañoo xam ne lu yàgg la ndax day mel ne ci jamonoy sëñ Touba ak sëñ Daaru Assane la ànd bi tàmbalee woon mooy bi nga xamee ne sëriñ bi sëñ Touba woote na yoonu murit sëñ Daaru Assane bokk na ci ñi ko njëkk a wuyu ànd ak moom liggéeyal ko ba mu gërëm ko ba dellawar ko njàmbur yebal ko ci ay bokkam ngir li mu defoon ci moom mu di ko defaat ci ñeneen mooy yarat taalibe yi ci teg lañ ci siraatal mustaqim marale leen ak seen borom waaye mel na itam kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne mooy taawub Cheikhul Khadim te njëkk koo wuutu diggante ma kër sëñ Daaru Assane day lu yàgg mën nañu foofu la tàmbalee ndax sëñ Touba wala Cheikh Moustapha kon mën nañu wax ne sëñ Touba mu boole Cheikh Moustapha ak kër sëñ Daaru Assane ndax ci mujjug sëriñ bi wax nañ ne am na yoo xam ne ni Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa gane si woon sëñ Daaru Assane fële ca Njàmbur ba mu ko gane jee bay ñibbi sëñ Touba sëñ Daaru Assane dafa boole ko ay taawam muy ay doomam yu mag ñu gunge ko ba fa ñu dëkk bi ñuy wax Thiamène yàlla dogalee ba ñu àggee foofu sëñ Modou Sa yeewi leen ñu dellusiwaat ci seen wayjur sëñ Daaru Assane waaye ba ñu agsee leen sëñ Daaru njëkk a laaj mooy mbaa Cheikh Moustapha moo leen yeewil boppam ndax dafa leen waxoon ne leen bu leen wàññi ko mukk te yeewiwu leen ñu ne ko waaw moo na jox ndigal na nañ dellusiwaat mu leen waaw jëmm ngi noonu joo xam ne day su bàyyam weesoo muy Serigne Touba gis naa ci moom loo xam ne gisuma ko ci keneen yeneen jëmm su ma leen wan ne gannaaw su ma noppee gis itam na ngeen aju ci moom loolu lay mel ne kon boole sëñ Daaru Assane moo boole ak njabootam ak kër Cheikh Moustapha muy Daaru Xudoos foofu la gi bi ba xam nga kërug bayti gi nga xam ne muy kër Serigne Touba gi di bayti Daaru Xudoos liggéey yiñ ci mas a tàmbali yëpp mas na wax ne ci jamonoy sëriñ bi
sëñ Darou Assane la ci sëñ Touba doyloo moom la ci sëñ Touba doyloo woon muy làkkum ngeer bañ ko njëkk a làkk muy wër kër gi waaye itam liggéey yu bari ba ci néegu bayti bi sëñ Darou Assane moo ko doon defaral sëñ Touba te dëgg liggéey ko ci wàllu alxuraan mooy lépp lu ñuy def rek saar sangam la ñuy tati alxuraan ba néeg ba yegg kon loolu day mel ne ca diggante sëñ Touba ak sëñ Darou la woon moo tax nag bi Cheikh Moussa toogee jataay bi sëriñ Touba muy koo xam ne mooy te daa wéyal loola lépp lu ñu liggéeyati ci biir bayti njabaru sëñ Darou Assane lañ cay woo ñu di ko taxawu ba yaakaar naa liggéey bi ci gën a mujj ràññeeku te bokk ci liggéey mujj yi mooy taxawaayu sëñ Cheikh Faty Sylla mooy miir bi nga xam mooy liggéey bi nga xam doon nañ ko liggéey ci biir kër gi te sëñ Cheikh Faty Sylla jamono mooy xalifa sëñ Darou Assane nekk fi moo ko doon taxaw ànd ko njaboot gi nga xam ne boobu ba léegi itam bépp liggéey bi am waaye moo tax loolu nag moo waral njabaru Cheikh Moustapha gi fu mu mën a doon tàmbale ci ay xalifaam tàmbale sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma sëñ Mbacke Madina ñi nga xam ne mooy itam toogoon na maanaam taxawaay bu rafet la amoon ci kër ci Daaru Xuddoos gi donte doon woon xalifa sëñ Moussa waaye yu bari yu mu daan liggéey itam njabaru sëñ Darou Assane gi la cay taamu ba ci sëriñ Aliou mi nga xam ne tey jii mooy meññi borom barab bii tey nu teew mi sëñ Cheikh Aliou naka de jekk liggéeyam daan liggéeyu lépp bi mu doon xalifa sëñ Cheikh Moussa ak liggéeyi boppam njabaru sëñ Darou Assane la ci doon taamu moo tax liggéey bi mu ci accès sëñ Cheikh Aliou naka jekk itam taamu njabaru sëñ Darou Assane bâtiment bi sunu gannaaw jamono biñ koy tàmbali di ko sëkk ñun ñi noo fi ñëwoon sëkk si woon ko ca sëkk baloon waaw nga xam ne maanaam moom waxoon ñëwoon ne keroog bañ koy sëkk ba mu waxee moo waxal yëkkati woon ay kàddu yoo xam ne yaakaar naa bu ngeen delloo ci seen i archive sëñ Cheikh Aliou waxoon ne maanaam da cee taamu njabaru sëñ Darou Assane ndax kër gi naka jekk dañoo muy kër Daaru Xuddoos gi dañoo taamu waa kër sëñ Darou Assane di leen liggéey loo moo tax ñoom la ko doon def loo moo tax bi ñu tollee fii ci war ko kuliwaat itam kàddu googu moo dellu siwaat moo wax ne ñoo ko tàmbali woon kon daa bëgg itam liggéey bi itam nu àggale ko te mooy coulage bi nga xam ne moom lañ ciy def mu taamu ci njabaru sëñ Darou Assane Ndiaye moom sëñ Mbacke Awa xanaa mu mel ne sunu mbokk moom di Modou Hassane lépp li nga xam ne war nañ ko jox wax rek daanaka mën naa ne jàllale na ko ci biir kàddu liñ ci doole tuuti rek mooy ci mbaaxuk sëñ Cheikh Aliou ak yërmaaneem ak ndémbalam tax bi nga xamee ne waa kër sëñ Darou Assane dañoo baaxoo fu mën a dem ab liggéey lépp lu seen i xeeti xéewal jëm ci ñoom ñoo koy defal seen i bopp waaye sëñ Cheikh wax ci kanamu sëñ Abdou Khadir bi fi nekkal sëñ Darou Assane ne ko dama laa ñaan suñ ca eggee nam ko defe woon ci sëkk ba noonu la ko defewaat mooy buñ ca eggee lépp li nga xam ne wàllu teraanga la ak i xéewal bàyyi ko ci sama loxo ma barkeeloo ko ci yéen njaboot sëñ Darou Assane sëñ Cheikh moom moo wax lii xalif sëñ Darou Assane ba tax na wàllu xéewal yaa yëpp moom sëñ Cheikh a koy defal boppam ci wet googu te ñun dañ ko baaxoo woon fu ñuy dem di def lépp ba ci Daaru Naxim gi nga xam ne moom mooy dëkkuwaayu sëñ Aliou di wajuramu tedd wa karamallahu wajhahu bâtiment bu mag boobee nga fay gis sama wajur sëñ Mbacke Awa ak sëñ Cheikh Mariam mu Ndiaye sëñ Cheikh Faty Sylla njabootu sëñ Darou Assane gi ñoom ñoo fa taxawal bâtiment boobu commencé ko ci mu wuti suus muul ko yëkkati ko ba mu nekk bâtiment ñu taxawal ko foofee loolee ci xilaaf ak sëñ Aliou Mbacke lañ ko doon def mooy njabootu sëñ Darou Assane ñoo ko yëkkati bâtiment boobee ngay gis ca Daaru Naxim boo fa demee di nga gis li ma lay wax beneen bi ci topp itam fii ci bayti gii di ëttub Cheikh Moustapha itam bari waay na fi ay bâtiment yu fa nekk yoo xam ne njabootu sëñ Darou Assane ñoom ñoo ko fa tabax def ci lépp nag waaye ci jàppandal ak mbaax moo tax sëñ Cheikh buy liggéeyloo njabootu sëñ Darou Assane yéen ji nga xam ne am na ko ci ñoom mooy tax lépp li nga xam ne ay jumtuwaayu liggéey la ak lu jëm ci wàllu teraanga moom moo ko yëkkatil boppam teg ko ca defal ko ci boppam ngir lan nee na man waa nangoo ci kàddoom mu wax ma ne njabootu sëñ Darou Assane de dama am ci ñoom yéene ak cofeel gu mag a mag ndax lan Serigne Touba ci boppam dafa nawloo woon Serigne Darou Assane def ko mu dem nawleem du fu yëmul woon ci moom diggante ab taalibe bi akub sëriñam rek waaw da ko nawloo woon nawloo gi mu ko nawloo woon tax na mu yëkkati doomam jox ko loolu bokk na ci xeeti bennoo ak jàppanteeg wóoloonteeg doyloo loola nag sëñ Cheikh nee na loola lay feddali ci njabootu sëñ Darou Assane ba suñu jonni tey ji tax na lépp lu muy def rek fas na ko yéenee ànd ak njabootu sëñ Darou Assane kon ñun tim ñu ngi rafetlu loolu te di ko ñaanal Mbàkke ab taxawaayam yàgg aw fanam gudd lool ab bakkanam di doj fan yu gudd tam ànd ak wér ba lim yéenee liggéeyal ci njabootu Serigne Touba gi ak Cheikh Moustapha maamam ji sell ja lépp mu liggéey ko ni ko bëgg a ànd ko njabootu sëñ Darou Assane gi ak talibé yi lii nag moom am nañ ci mbégte moo xam ne am na fu muy commencé waaye wallaahi alxasim mi amul fu muy yem kon dañuy gàttal foofu rek ndax li ci mat a wax lépp
su mun yaa Xasan moom mën naa ne wax na ko ba pare. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatoo ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa mbooloo mi fi teew ci liggéey bu mag bu tedd bi nga xam ne tey moom la ñu sëq ak waa Daaru Ndiaye Serigne Cheikh Aliou liggéey ko ba mu agsi fii ñu leen di nuyu di leen sant di leen gërëm lu rafet a ngi nii nag loo xam ni liggéey bi bu ko waa Daaru Ndiaye tàmbalee bëgg koo àggale wax fa dëgg yàlla dañuy am mbégte lool ci wax ci waaye ñuy sant nag Serigne Cheikh Aliou mi nga xam ni ku yokkul yaa wàññi moom nag yaakaar naa ne yokk na mu ñëw taxaw ci liggéeyu kër sëñ Aliou gu mag gi nga xam ne tey jii wax naa ne waa Daaru Ndiaye ñoo ko tàmbali woon bu yàgg ba fi sëñ Aliou nekkee bi fi sëñ Aliou nekkee xalifa bâtiment bii tey ñuy liggéey yaat waa Daaru Ndiaye ñoo ko liggéeyoon ba nekk Daaru Nayim tey bu nu ñëwee sëkk ko dellu si yaat di ko kuule dañ leen ci sant di leen ci gërëm ñu ànd ko ak waa Majmahun Nurayni bu Serigne Cheikh Aliou Baye Cheikh Lo jiite ko mbooloom yëpp àndandoo waa Daaru Ndiaye ñoom itam góor ak jigéen ñëw di ci liggéey bu tax bu rëy nii loolu lu jara wax la waaye nag bu loolu jàllee dañuy sant suñu jëwrin di Serigne Cheikh moom sëñ Aliou ci lii ndax su fekkoon ni tey dafa toogoon rek ni kër gi moom amu ci soxla kon duñ fi daje nii ba di ko liggéeyaat waaye fonk gi mu fonk sëñ Aliou ak sëñ Aham ak waajuram ya moo tax mu ni lu ne am jaral na ko pour mu defaraat kër gi mu sarab ba nit ñi man fee toog di fi dox di fi xoole nuñ ko bëggee kër gi mu sarab xam nga gu ràpp la ñuy wax defaraat waaye mu sarab defar moo jot mu di ko defar di ko yeesal ñu ànd ko nag ak Baye Ndiaga Ndiaye mii tey ci xalaat yi ci liggéey bi Baye Cheikh Lo Ibba Lo Mohamed Mbacke sëñ Ibra Mbacke moom Daaru Nayim mu ànd ak waa Daaru Nayim yëpp ñoom itam ñëw ci liggéey bi kon sëñ Cheikh fu mu mënta nekk ñu ngi koy yëgal ni ko ñëpp ñi mu boote jaboote ñëw nañ teew si tey ci liggéey bi waa Daaru Ndiaye ñëw nañu sëñ Ibra jëmba nga nale sëñ Moustapha léegi la fi jógee sëñ Gunda ñëw na fi léegi la fi jógee ñoom ñëpp ñëw nañu waaye njaboot gaa ngi fi toog moom fas yéene toog ci liggéey bi duñ fi mas a jóge te liggéey bi jeexul loolu nag wax fa dëgg yàlla lu sedd xol la xanaa rek ñu bari fekkee nañu fii ñun ni bâtiment bi waa Daaru Ndiaye ko defaroon ñoo koy defaraat yàlla na yàlla may tal ak fekke goo xam ne si lu ñu soxla def ci kër sëñ Aliou ñu def ko bi ma fa sëñ bi yónnee itam dafa wax ni yéene ji ngeen amoon ci waa kër ci kër sëñ Aliou gi ñu ngi li ñaan ngeen ñëw mottali si ko ñu sawar ci lool ndax jëfi sëñ Aliou ñoom dañ caa sawar looloo tax ci saasi rek lañu sëñ Abdou Khari daal di yónniyaat sëñ Ibra daal ni demal leen ma ci nu ko daal di dégg ci saasi kon looloo tax ñu am pas seefu taxaw si ko nii tey jii ñoo ngi leen di ñaanal seenu fan gudd ñu wér Baye Cheikh Lo mi jiite daayira Majmahun Nurayni bi seenu fan gudd sëñ Ibra Mbacke mi nekk Daaru Nayim aw fanam gudd ñun ñëpp ñu sunu fan gudd ñun ñi itam ñu nekk fii taxawal fi waa Tindodi yi yëf yi day ñaari liggéey ñenn ña nga Tindodi ak waa Baalo dem ca tool ba di ruuji ñenn ñi ngi fii di kuule kër sëñ Aliou gi loolu nag alhamdulilah ñoo ngi ci sant yàlla bu nu yàlla mayee saa bu sëñ bi yëkkatee kàddoom kenn comme ni la jëmal barab nga jëm barab comme ni la jëmal si nga jëm si nii jërëjëf Baye Ndiaga a ngi lay jox micro bi nga sant mbooloo mi itam jërëjëf jëf. rafet na lool sëñ Mbaye wax dëgg yàlla tubaarkàlla sant nañ bu baax ñu war rafet na mënu ci teg dara xanaa sant rek waaye lépp ñoo ngi koy sant sëñ Cheikh Aliou nag mi ni boole ci lii a liggéey sëñ Tuubaa jafe na lool ñoo ngi koy sant di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te mu wér yàgg lool te wér ak sëñ Mourou Sowa maamam loolu daal lañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér di sant sëñ Abdou Khadir Ndiaye bi nga xam ne mooy xalifa sëñ Darou Assane ndax kere ban fa demee dégg nga wax jam rafet na mu rafete kaan yebal ci sëñ Ibra
mboolem rakkam yëpp teew nañ ak i doomam muy sëñ Moustapha mi ci mag ak sëñ Ngunda ak sëñ Cheikh ak sëñ Ibrahima ñëpp ak sëñ Moustapha sëñ Mag Ndiaye ak ñun ñëpp ñëw nañ wax dëgg yàlla waa daal Ndiaye daal moom la ma waxoon daal noonu daal matériel sëñ Moustapha la waxoon la sëñ Abdou waxoon ñeen daal sëñ Moustapha lañ fi nekkal lu yëngu sëñ Moustapha rek loolu moom sawar nañ ci moom lañ fi nekkal loolu nag feeñ na tey jii ma daal ñu ngi leen sant rek taxawaay bi yàgg lool wax dëgg yàlla waa daayira bi gone yëpp sant nañ leen wax dëgg yàlla ñëpp sant nañ leen dëgg yàlla taxawaay bi daal moom rafet na mënut sant daal mu tawee sant waaye lépp nag sëñ Cheikh Aliou la noo ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wér mu yàgg fi lool yàgg noo digal nu yàgg koo jëm barke borom Tuubaa barke sëñ Moussa a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin bokki julit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw ba ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ñu ñaan ko sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di ñaanal bu baax sëñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Moustapha waaye di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne moo wutu Cheikh Mouhamadoul moo wutu Serigne Aliou Mbacké wutu fi mag ñi amee taxawaay bu rafet ci diirub bi fi mag ñi bàyyi ko ba naga ne xam ngeen ne tey jii ñu ngi ci barab bu am solo bi nga xam ne Serigne Aliou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké ibnu Khadimu Rasoul moo ko sancoon ci ndigalul way juram Serigne Modou Moustapha Mbacké xam ngeen ne it barab bii barab la boo xam ne barab la bu ñuy fàttaliku ci barab yu bokk ci barab yu am solo yi nga xam ne Serigne Aliou Mbacké jamono yi mu nekkee xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké daana fi toog di fi faj aajo yi waaye di fi def mbooleem jëf ju baax joo xam ne ni ab jullit da koy def waaye wutu fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké taxawaay bu am solo boo xam ne jamono du ko fàtte histoire du ko fàtte waaye xam ngeen ne jamono bii nuy wax ak yéen Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Aliou moo ko fi wutu waaye ànd ak mbokk yi ànd ak taaliba yi ànd ak mboolem ko ànd ak Serigne Aliou Mbacké te doon ko rafetal ñu ànd ak liggéey Serigne Aliou Mbacké bi ba nëgëni tey xam ngeen ne it barab bi tey jii ñu ngi koy yeesalaat ci digalu sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou nga xam ne kër gi kër gu sëñ bi fonk la lool te bàyyi ko xel ndax kër gi kër cosaan la goo xam ne wax naa ko léegi ci sama ndorteel kaddu sëñ Aliou Mbacké moo ko moomoon daan fi liggéeyal yàlla daan fi liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Moustapha waaye xam ngeen ne tey waa daayira Majmahun Nurayni ñoo fi teew ànd ak waa Daaru Ndiaye waaye lépp ñu ànd fekk ñu teew fi ci ndigalu sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou ak jëwriñ waa daayira bi yëpp xam ngeen ne alhaji Cheikh Lo ak mag ñi nga xam ne ñoo ngank Majmahun Nurayni ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey bi xam ngeen ne ñu nekk fekk doomam Mouhamed Mbacké waaye nekk fekk sëñ Ibrahima Mbacké mi nga xam ne rek ci sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou la nekk it jëwriñ ca Daaru Naim di nit ko am solo koo xam ne ni ak jëwriñ Baye Mbaye Gueye xam ngeen ne it waa Majmahun Nurayni président organisateur baa ngi nii vice secrétaire général bu Majmahun Nurayni moom itam mi ngi nii taxaw lii lépp nag day fàttali rek ne Serigne Cheikh daal mboolem da ko mag ñi bàyyee woon ci ay mébét Serigne Cheikh def na ci yitte ba loola mat sëkk loolu moo waral tey waa daara Majmahun Nurayni ñëwaat ànd ak waa Daaru Ndiaye ñu yeesal kër gi xam ngeen ne it ci fàttali kër gi ci tabax bu njëkk bi fi nekkoon ci jamono Serigne Aliou tabax bi waa Daaru Ndiaye ñoo ko defaroon ci ndigalu Serigne Aliou Mbacké ci jamono yi mu nekk xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha tey jii bi Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Aliou nekkaatee xalifa Serigne Aliou xam ngeen ne ñoom tam waa Daaru Ndiaye ñoo àndat ak waa Majmahun Nurayni ak Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Aliou di yeesal kër gi loolu nag day wane ne Serigne Cheikh mbooleem ku fi woy juróom bàyyi woon te ngeen amoon alaaka bu rafet Serigne Cheikh mi ngi dundal loolu moo waral tey sunu jotaay bi kër gi noo ngi ñaan yàlla na yegg ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Moustapha Serigne bi liggéey mag ña rek lay yeggale yàlla ci làq liggéey ngërëmal mag ña ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Moustapha bismillahir rahmanir rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ñu ngi nuyu di ñaan xalifa général sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te ànd ak wér ba naa lim tàmbali yëpp mu àggale ko ni mu ko bëggee barkat sëñ Xadim di ñaanal xalifa Daaru Xudoos sëñ Ahmadou Mokhtar Mohamed li mu tàmbale ak li mu naan yëpp mu àggale ko ni mu ko bëggee di ñaanal nag suñu yaakaar muy sëriñ Cheikh Aliou Mbacké ci taxawaayam bu rafet ci mébétam yu yaatu ci li nga xam ne da cee am xaas ndax li nga xam ne ay baayam wala boog ay waajuram dañ koo naaloon wala ñu mébatoon ko mooy ay juma dëkk yi nga xam ne moom da ay waajur mu yilifoon muy Daaru Naim ak tund benn bu ne def na fa juma ba defaat beneen boo xam ne juma la ca Tukaar loolu lépp nekk naal yoo xam ne wala xaas goo xam ne yàlla moo ko jagleel loolu xaas la ndax yàlla ci bopp moo ko jagleel ndax loolu ay mébét la yoo xam ne loolu ci loo sam la kii ba pare mu yenu ko mu nekk lu weef lool def ko ni mu ko war a defee aouzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu leen ziyaare bu baax a baax di ñaanal jëwriñ yi kër gi Serigne Cheikh moom Serigne Aliou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér
di wax ne tey daayira Majmahun Nurayni ak soppey Serigne Cheikh Ali ak waa Daaru Ndiaye ñëpp teew nañ fii ci coulage bi nga xam ne ñu ngi koy defee fii ci kër Serigne Aliou Mbacké di coulage boo xam ne nag wax dëgg yàlla am na solo lool ndax kër gi ni ko sama jëwrin yi jàll muy Serigne Cheikh ak Serigne Ablaye waxe kër gi day kërug wàccuwaay la goo xam ne daayira bu bokk ci kër gi rek boo jógee kër gi boo ñëwee sa kër la moo tax tey bu fekkee sëñ bi dafee naal bâtiment boo xam ne bi fi nekkoon la dindi di ko yeesal ndax bëgg mu gën a dëppook jamono kon loolu ñëpp dañ koy rafetlu ñëpp dañ cee ànd sawar ci loolu nag ndax liggéey bañ ko jàppee ba léegi ñëpp ñi ngi woote ñi ngi laaj fan la toll biñ ñëwee di loolu feeñ na ci liggéey bu baax a baax a baax ba boo xoolee boo yéegee ci kaw ci subaak léegi rek wax dëgg yàlla def nañ fi liggéey bu am solo ñi ci kaw ñi ngi dressé lépp mi ngi jaar yoon ñi nga xam ne ñi ci kaw ñi ci suuf it ñi ngi aj ciment bi di ko yéegal ñi nga xam ne tamit ñenn la ci organisateurs yi am na xéwal yu ñuy waajal yoo xam ne ña nga fële di ko waajal war koo indi fii ci taalibe yi kon nag mën naa ne liggéey bi ñëpp jàpp nañ ci la ñuy ñaan rek liggéey bi sotti ci jàmm ba sëriñ bi nga xam ne moo ko naal dund ci ay at ak mboolem njabootug sëñ Aliou Mbacké gépp ñi ngi sant ñëpp képp koo jàpp ci liggéey bi daal ñi ngi lay sant di sant nag Baye Ibalo mi nga xam ne moom la sëñ bi yëkkati woon jël liggéey bi teg ko ci loxoom wax dëgg yàlla taxawu na ko taxawaay bu am solo di rafetlu liggéey bi nga xam ne daal ñi ngi koy def di sant Serigne Ibrahima Mbacké mi nga xam ne rakki sëñ bi la sës ci moom rëkk wax dëgg yàlla di ko jàppale ci liggéey kër gi moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax xam nga ne teew na fi ak mbooloo mu bare di sant sëñ Mbaye Guèye bu baax di sant sëñ Jaga di sant sëñ Mouhamed Mbacké mi nga xam ne it wax dëgg yàlla démb ba léegi barki dem ba léegi mi ngi xool nu nga xam ne moom la ñuy lijjante bagage yi yëpp fanaan si fii ba nga xam ne dara du tardé ba bi ñu xëyee lépp fekk nañ ko fi mu taxaw moom it jàpp na ci bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal rek moom it kàddu yi nga xam ne moom la waajuram di yëkkati ci moom yàlla na ko lépp daal. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu te di leen sant di leen gërëm di leen sant ci liggéey bu rëy bii nga xam ne Serigne Cheikh Aliou moo ko fas yéene ci kër waajuram yi di muy Serigne Aliou Mbacké ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Ibrahima Ndiaye ak njabootug Darou Ndiaye gépp ndax depuis ñaari at bañ tàmbalee ak liggéey bi ak léegi musi ñoo am lenn benn yoon ñu liggéey ñu santaane fi te ñoom ñooy ñëw def ko ni mu war a niñ ko bëgg bis buñ fi xëy see ñuy liggéey duñ fi jógee mukkuti lañ doon liggéey dafa eggul kon ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant itam waa daayira bi yëpp ñoo ngi leen di sant ndax lépp luñ soxla ci liggéey bi buñ leen woo dañuy ñëw taxaw defal nu ko nañ ko bëggee ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm ci turu Serigne Cheikh Aliou Mbacké man Ibrahima Lo nag maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant Serigne Cheikh Aliou Mbacké bu baax a baax moom mi nga xam ne dafa jël liggéey bi nga xam ne moo ko gën a yitteel ci àdduna muy kër waajuróom wii di Serigne Aliou Mbacké mu jël ko teg ko ci sama loxo kon man Serigne bi deseeretuma ko dara maa ngi koy sant bu baax maa ngi koy gërëm di sant itam ñi nga xam ne man la boole ak ñoom ku mel ne Serigne Mbaye Guèye chef de village de Tindodi ak Mouhamed Mbacké di doomam mi nga xam ne mooy coordonnateur bi moo dox sama diggante ak waajuram lépp loo xam ne dama ko soxla war ko def ci liggéey bi du ma dem ci Serigne Cheikh Aliou Mouhamed Mbacké laa koy laaj fi saa mu yëkkate ko ci sama loxo te du ma ko bindloo fenn du ma signaloo fenn boobu confiance nag dafa rëy boo ba nga xamee nii man am naa damay dem mu jàgg sax ma am ci kersu ndax nit koo xam ne heure boo ko laajee mu jox la te du ñëw xool si mukk fa nga ko dugal ba xam lii la demee wala lii la demee confiance mënutul passé loolu kon maa ngi sant Serigne Cheikh Aliou gannaaw mbokk gi sëñ Cheikh fonk na ko bu baax a baax jàpp na ko bu baax a baax boo ñëwee ci moom sax bëgg a wax ak moom ci wàllu taalibe moom daf koy daal delloo ci mbokk gi boo waxee mu ne mbokk gi jiitu kon ñoo ngi koy sant bu baax ci mbokk gi waaye ñoo ngi koy sant bu baax it ci li nga xam ne mooy sunu sëriñ yàlla mi nga xam ne ku mu dimbali nga am ndimbal yàlla na ko yàlla dimbali. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ko ne turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh moom sëñ Aliou di ko ñaanal sunu borom yàggal ko lool te wéral ko ñu feggoo ak sëñ Ibrahima Lo mi nga xam ni moom la Serigne bi joxoon liggéey bi. ak Serigne Mouhamed Mbacké mi
ak Serigne Mbaye Guèye ak Serigne Abdoulaye Diaw ak mboolem ñu fi teew ñëpp di gën a feeñalaat sunu mbégte bu baax ci liggéey bii nga xam ni Serigne Cheikh mi ngi koy def fii ci kër Serigne Aliou gi lii nag du lu bees ndax li fi Serigne Axma bàyyi woon Serigne Aliou bàyyi woon ko fi ku dem Husnul Mahab da nga gis mandarga woo fa Serigne bi def muy jumaa ju rëy jooju nga xam ni néew na foo koy gis mu jóge ca defaat ko Daaru Nahim ku fa dem da nga xam ni liggéey boobu tam bëriwul foo koy gis kon nag bu sunu borom dogalaatee mu ñëw ci kër gi nga xam ni moo doon kër Sëñ Aliou mu def fi bâtiment bu yi nga xam ni rëyaay gi foo ko takk weesu na ko mu def ci léppam nga xam ni moom kër sëriñ bi rek moo ko ñor kon moom ñu ngi ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal lool te wéral ko di sant tam ci turu sëriñ bi mooy waa Daaru Njaay nga xam ni kenn lañu woon ci Sëñ Aliou te yéene joojee moom lañ amaat ci sëriñ Cheikh ba feddali ko saa bu ndigal jógee ci sëriñ bi saa boo ñëwee ñoo fi njëkk ñoo fi mujj ñooy man ci liggéey bi loolu buñ demee ba ca kanam danañ ko leeral ba ñoo yewi ko kàddu yi daal mooy kàddu sant ak ngërëm ñaanal Serigne Cheikh sunu borom gën ko fee yàggal lool te wéral ko ñaanal jëwriñam yi nga xam ni ñoo ànd ak moom liggéey bi comme ni ma koy waxee léegi ñoom it sunu borom yàggal leen te wéral leen ndax ay jàmbaar lañ ndax Serigne bi rek lañ moo leen ñor buñ ndigal xasee jóg rek bàyyi nañ seen lépp nekk ci kon nag ñu leen di sant yéen itam bu baax di leen gërëm bu baax di leen ñaanal bu baax di ko sàkkuwaat ci yéen. mbokk yi ba tey yéen a ngi wéy di topp ci suñu site internet bi Jant bi TV ba léegi ñu ngi fii ci waañ bi nga xamante ne mooy waañu sëriñ bi ñi nga xamante ne mooy jëwriñ yi fi nekk tey ñi nga xam ne mooy jëwriñ Mame Balla sama sëriñ Sëñ Cheikh Aliou Lo ak sama jëwriñ ji macha allah ñu nekk fi am fi taxawaay bu am solo te fas yéene jëmbal bis bi aussi comme ni ko sëriñ bi santaane kon jëwriñ bisimilah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di am mbégte bu baax ci jotaay bi ak kontaante bu wér a wér tey ji nag boo gisee ñu teew ci bis bi bis la boo xam ne ni Serigne Cheikh Mbacke mu Sëñ Aliou moo ko woo mboolem fu ab taaliba nekk wala soppe wala xarit mu ànd ko ba ngir liggéey kër waajuram yi mu fi bàyyi woon di Serigne Aliou Mbacke yàlla dogal jamono yële jàll na ñu commencé woon ko ba tey ñu toll ci kuule bi Serigne bi woo bokk taalibe yëpp ni képp koo xam te ni sama wóolare ga wala ngay sama taalibe maa ngi lay woo ci bis boobu nga taxawal ma ca bu baax a baax mu mel ne lépp loo xam se ne waajuram yi bàyyee woon na ko ca ci loolu rek la nekk da ca dox ñu am ci mbégte bu baax ñun ñi nga xam ne ñoo ay taalibeem am ci mbégte bu baax ndax woowuñu ci dara loo xam se ne intérêt boppam la lim ñuy woo lépp liggéey Sëñ Tuubaa rek la ñuy woo kon loola ab taalibe bu nekk loolu ngay ñaan yàlla sab sëriñ di la ci woo ndax bu ko neexoon mu ñuy woo ci yëfi boppam waaye sëñ Cheikh mosuñoo woo ci yëfi boppam lépp loo gis mu woñ ci rek jàppal ni digalal sëriñ bi rek lañu kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin ku lay woo nag ci lu baax xamal ni kooku yéen a ànd ndax jamono bi ñu toll nii lu la waaye rawee lu dul lu baax jàppal ni rawu la dara lu baax kese la nit da war a rawe nga daw fas yéene topp ci ginnaaw waaye leneen lu dul loola amul solo fii lay yem ci àdduna te lu baax nag moom du doy mukk ci àdduna rawatina àllaaxira gañ jëm kon sëñ Cheikh duñ def lenn lu ma ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér tey jii nag boo gisee xiwal yi demee nii mooy da koo sant suñu yeneen i mbokki taalibe yoo xam se ni ñun ak ñoom ñoo bokk benn ëtt ndax Daaru Xudoos moom lépp benn la lépp Cheikh Moustapha al Karim la yàlla dogal ñu woo suñu yeneen mbokki taalibe bi muy wax sëñ Daaru Asan Njaay ñu ñëw ànd ak ñun ba ca sëkk ba tamit noonu la demee woon ñu ñëw indi fi mbooloo moo xam se ni wax dëgg yàlla mbooloo mu pëseefu la ndax liggéey bi buñ ko war na liggéey ci maanaam ci ñaari fan ñoom ba ñu ñëwee seen mbooloo tax na ñu liggéey ko ci benn fan kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin tey jii nag loolu la sëriñ bi feddalaa seen jëm ñu teew fi ak mbooloo mu takk ànd ak seen i kilifa ndax sëriñ mënut a paase mu yebal ay taalibe ba ñëw toog ànd ak ay taalibeem ñëw taxaw fa ñu taxaw ci liggéey ba kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi nag ne mënu leen a fay dara lu may nañ leen beral ay xéwal yoo xam dañ ko togg indi ko ca bis ba ñun ñi mën kaa jariñoo donte kenn amul li ñu la fayee waaye nag nit ku la liggéeyal ba noppi nga jox ko loo xam ne dana ci mën a sutura dana ci mën a dëgërlu wàññiwul dara ndax bu leen neexoon ñu liggéeyal ñu pare sax ñu dem te du wàññi suñu pas-pas dara nag dara la du wàññi suñu pas-pas waaye sëriñ bi ni nañ leen toggal ay xéwal ñu mën koo jariñoo moo tax tey ji ñu beru fii ngir bañ a yàq liggéey ba ñu indi ko fii ndax xëy na buñ ko beru woon fii liggéey ba mën naa sooxe moo tax ñu beru fii tànn ñenn rek ñu ñëw taxaw liggéey boobu noonu ngir waxtu wi ñu ko soxlaa mu mën a yemb bañ leen ko mën leen ko jox ñu jariñoo ko ñu ànd ko ak suñu mbokk yi nga xam ne nag ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi kii sëñ Mbacke Dieng la moom lañ taftal ci man ak Cheikh Mbacke Lo mi ñoo ngang ko commission organisation ànd ko ak suñu jëwri nag sëñ Souleymane Lo ma nga ca liggéey ba ak suñu mbokk soxna yu baax yi nga xam ne moom fépp sëriñ bi wootee fu nekk
duñ des ginnaaw ñoom bokk na ci ñu koy jiite rawat na nag sunu yaay yi nga xam ne bàjjan joor ma nga nee toog ñëpp xam nañ ko Baye Fall sëñ Cheikh foo sëriñ Cheikh wootee kenn du ko fa njëkk kenn du ko yàlla xam ne bari na soxna yu toog fi yoo xam ne moo leen fi njëkk ba mu ñëwee ba léegi toogul mi ngi ci fajar beeg leneen ak leneen ànd ko ak aji fadloo mi nga xam ne mooy jaww di soxna yi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi yëpp loolu daal soxna yi moo nekkoon kaddu yi di ñaan yàlla site bi yàlla suñu borom def barke ak tawfiq ak sutura barke Cheikhul Khadim. ñëw ci liggéey bi Cheikh Aliou Mbacké sant ñu ko rek ñun comité organisateur suñ jëwriñ Souleymane Lo ak Mame Balla soññu ñu ñëw taxaw si pour xéewal yi pour mën a teel mën a sell mu war a mën a àgg heure bi nga soxlaa daal ñu jébbal ko mbokki taalibe yéen fee di liggéey ñu nekk ñu sa naajo ñu nekk leen fii nii na liggéey ñaar yooyu la rek ñee joone ciment ba ñu nekk fii rek waaw ñu ngi ñaanal suñu jëwriñ nag Souleymane Lo ak Mame Balla yàlla yàggal leen suñu kanam ñàgg seen ginnaaw day jëriñ ñu mat jëwriñ lañ ñu yaatal liggéey bi teete ñu ba lépp luñ mën rek seen ginnaaw lañ ko mëne ñun gone yi fi nekk ñëpp ñuy jëriñ ñu mat jëwriñ waaw ñu ngi leen ñaan si boom yàggal leen suñu kanam yàgg seen ginnaaw dañoo mën waxee rek wax rek waaye ñu ngi leen sant leen gërëm jëwriñ ñu mat jëwriñ leen ñu ngi ñaan suñu Cheikh Moussa dëgëral leen gën a yàgg seen taxawaay bi njiit yi man njiit lañ ndax léegi ëpp solo mooy jiite ay gone ba noppi di leen déglu te gone waaw te gone dafa naqari jëflante toujours suñ classe yi waaye ñoom lu ñu wax neex na lu ñu def neex na leen ñu ngi ñaan di leen ñaan di sant gërëm leen rek dañoo di see mën a wax rek waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek wéral ay cëram ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal maamam ju baax ja Cheikh Moustapha Mbacké Al Karim aljabaram kàttanal ko ci dañ fekkee ko ñun mboolem teel ba yëpp kàddu yi moom du gudd xanaa ay kàddu yi ñaan lay doon ak kàddu yu sant yoo xam ne dañ koy jëmee ci mboolem képp koo xam ne yaa ngi aju ci waa kër Sëñ Aliou Mbacké te yaakaar naa ne sëñ bi doyloo gum ñu doyloo ak am yaakaar gu am yaakaar ci ñun moo tax lépp loo xam ne da koy woote bala koo kenn dégg dana ko awle ci jëwriñ yi ba ñun ñu jot ci ba pare keneen koo xam ne dana ci jot bu ko defee mu doog cee jot ñu ànd koog liggéey te yaakaar naa ba mu ñu ko dénkee ba léegi suñ jëwriñ ñu ngi dox seen kem laay kattan boobu ba léegi yaakaar naa saa yooyu ñëwee rek lu kawe njot ngay gis waaye boobaag léegi gisoo ci dara loo xam ne da ngay ñëw di ko réeju di ñaan yàlla saa borom continuer loolu di sant bu baax tamit jëwriñ yi nga xam ne moom lañu yàlla boole ndax liggéey ay jëwriñ ñoom ñoo koy doxal waaye jëwriñ yi yàlla sa borom comme li ci Sëñ Mbacké may wax daf ci am yàlla suñu borom boolu ñu ak ay jëwriñ yoo xam ne doo tàyyi mukk parce que lay tax ay jëwriñ ngay ànd ak ñoom te doo tàyyi mooy saa yoo xoolee da nga leen gis ñu nekk ca kanam waaw positif yi saa yoo xoolee ñoom ngay gis ñu nekk ca kanam duñ la xaar ci dara danañ la digal nag sooñ la parce que loolu lañ warloo ak yow waaye saa yoo gisoo gis la ñu nekk ca liggéey ba loolu nag boo amee jëwriñ ju mel noonu pour nga yokkat ca liggéey bi du yomb ndax même boo bëggoon a yokkat tamit boo gisoo gis ko yow da nga rusa toog di leen ñaanal yàlla saa borom guddal seenu fan wéeral seen i cër ba saa yu sëñ bi wootee ba ndigali wàcc ñoom ñu mën koo jëfe comme ni ko sëñ bi bëggee. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu te di leen ziar waa personnel bi di ko dalee ci Serigne Cheikh Mbacké Aliou di suñu mag di suñu xarit di suñu lépp di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér Mbacké ñu yàgg si ginnaaw barke Cheikhul Khadim di nuyu waa personnel bi ñëpp di ko dalee ci Ablaye Samb ba ci soxna Maam Fatim Mbacké mi nga xam ne mooy njiit li di leen ziar di rafetlu tamit lii ngeen def lool ndax lu rafet la macha allah ndax sëñ bi li mu woote mooy jàmm ak wóolonte ak ànd bu taadak yal nañ ko bokk ànd ba àjjana ci barke Cheikh Moustapha Al Karim di rafetlu waa waañu nam ci seen taxawaay ci njiitul Maam Balla Ndiaye ndax taxawaay bi rafet na trop ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañu mais màggal gu mën di amit ñun nii rek la ñuy def te lu ñoo lekk te lu ñoo naan te lu ñoo sangu te lu ñoo def lenn nekk ci waañu rek mooy li nga xam ne mooy li ñu ñor te lépp jëmmi Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Aliou di siyaar soxna Dior Diop bu baax a baax taalibi Serigne Cheikh Aliou di Baye Fallam di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di ñaanal waa daayira Majmahun Nurayni ci njiitul Baye Cheikh Lo kon ñuy sant ñëpp li la xamal ne daal gone yi ngeen ñëw ak ngeen ñàkk a ñëw lépp seen taxawaay benn la dañoo nasu ci génn buum fas yéene di fabandoo di tegandoo lépp nañu teg ko ci biir ak i teggin ak taalibe ndax loolu rek lan am ndax amuñu lu Sëñ Tuubaa gisuñu lu Sëñ Tuubaa nag liggéey Sëñ Tuubaa rek mooy li ñu ñor waaw te de man maa nekk seenu taalibe ci seen biir rek di wëlbati ku nekkaat seenu Baay Faal ci seen biir di dong Sëñ Tuubaa rek te yàlla tax cër bi moom tey Sëñ Tuubaa jox nañu ko waaye dañ koo teg fii dañ koo jaay jëndi ko ak njuréel ngir Sëñ Tuubaa kon ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax rek tekkaar suñuy ndigg fas yéene laxasaay di liggéey Sëñ Tuubaa ndax ñun amuñu lu dul lii amuñu tamit ku dul Sëñ Cheikh dañoo am nag lu kenn amul kon moo tax ñu war a def lu kenn deful ndax leen am dafa jafe ndax nekk topp sëriñ te déggoo ko ci lenn loo xamante ni lu dul yoonu siraatal mustaqim di yoonu maamam kon kooku jafe la Sëñ Cheikh xëccoowut dóorut faywut
liggéeyal maam rek a ko ñor bañ na ko ba liggéeyam danaan bis boo déggee ne nit ñëw na ci yow ne Sëñ Cheikh nee na daggal aw yat kooku moom ku ne ngi koy dégg fu ñu toll kon ñun li ñu am kenn da koo amul te foo taxaw nag boo geesoo gis ko foo taxaw lu waañ xat-xat waañ lu mu tàng-tàng Sëñ Cheikh te la fay fekk xam nga ci dara ndax Porokhane ñoo fay bokk nekk day ñëw Porokhane nekk ci waañ bi mu tàng lool mu ànd ak ñun lépp kon lii ak sant yàlla la ñu ngi koy ñaanal ci barkeb maamam ja Cheikh Moustapha ak waajuram lépp lu mu tàmbali yàlla na ko yeggale yàlla na tan dund téeméeri at yu tàmbale ren ci barke Cheikh Moustapha al Karim man nag maa ngi sant waa daayira bi ndax dañ maa jox cër boo xam ne dafa rëy ci man cër bañ jox Sëñ Cheikh moom lan ma jox waaye teewul damaa jaayal njuréer gi rek jëndi ko ak taalibe bi ngir Sëñ Bamba ñuy sant Maam Balla mi nga xam ne nag mooy suñu jëwriñ fii lu ne lay dégg lu ne lay gis waaye dafa tëx gumbalu nangoo boon ñëpp nag lépp ci njiitul sulay loo mu teg ko ci suñu kanam mu jiitanu yàlla nañ yàgg ànd liggéey bi ci barki Cheikh Moustapha al Karim maa ngi siyaare waa daayira Majmahun Nurayni bépp bi nekk Touba bi nekk Tindodi bi fépp fu waay nekk te bokk ci Majmahun Nurayni rek ñi ngi lay jox sa siyaare di leen jégglu te di leen balu ak nga nuyul ma waa personnel bi ñëpp góor jigéen mag ndaw ñi ngi sant ñëpp yàlla na seen taxawaay wa an kulli man ahabbahu wa ta'axaahu fillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kon ci turu Sëriñ Cheikh Aliou mi nga xam ne moo woote woon tey jii ngir di sàkku ñu jàppale ko ci liggéey bii mu yónni woon ay jëwriñam di Sëriñ Mbaye Gueye ak Sëriñ Njaga Njaay ñu ñëw ci xalifab sëñ Daaru Asan Sëriñ Abdul Qadir ba ñëwee ci sëñ Abdul Qadir yabal leen ca man ba ñëwee ca man wax ma ko ma jottali ko sëñ Moustapha Faty mi nga xam ne mooy jëwriñu kër ga ak kilifa yi yëpp ak taaliba yi yëpp ñu xëy si fii tey ci dimanche ji bi ñëweet ñu fekk fi mbooleem jëwriñi kër sëñ Aliou gépp te Sëriñ Cheikh Lo jiitu ca di magi taalibe bi yëpp ci kër sëñ Cheikh Aliou waaye it fekk fi ay jëwriñam ay ndawam yi nga xam ni ñoo koy doxal aka waxal aka demal muy Sëriñ Mbaye Gueye moom a tudd léegi fekk nañ fi Sëriñ Njaga Njaay ak mboolem jëwriñi kër gi fekk nañ fi it Sëriñ Amdi Jaañ moom itam mu bokk ci jëwriñi kër gi bokkoon ci ñi yàgg ànd ak Sëriñ Aliou lool ca jamono yu yàgg wax na ma léegi ni ànd lañ lu mat ñeent fukki at macha allah kon fekk nañ fi jëwriñi kër gi yëpp fekk nañ fi ñëpp rek ak soppe yeeg am ji jàmm yi kon nag bi ñu xëy see tey ci ndigal loolu nga xam ni sëñ Cheikh Aliou sàkk na ko ci xalifab sëñ Daaru Asan sëñ Abdul Qadir kon yabal na sëriñ Moustapha Faty mi jëwriñam mu ànd ak ay rakkam ak taalibe yi ak ñi nga xam ne suñuy doom lañ te ñoom itam am na ci taxawaay boobu ñoonu cay féete ndax mën na noo teew waaye fu nit ñi taxaw ñu taxaw fa di soññe loolu bari na ci ñun ñoo xam ni mënatuñ ko ñooña nag ka ca jiitu mën naa ni mooy sëñ Moustapha moom sëñ Mbàkke Fësale mii toog ci sama wet ànd ko moom itam ay rakkam ak jëwriñi taalibe yi ak taalibe yëpp góor ak jigéen kon sëriñ Cheikh dafa wax ni gannaaw moo fi jëwriñ sëriñ bi mu demee ba liggéey bi ñëw yitte da koo dab ju jamp joo xam ni munte nekk ëllëg moo tax kon fekk nu ko fi waaye ni mu ko baaxoo di defee nu xam ko moom sëriñ Cheikh bu fi nekkoon ca liggéey ba lay taxaw di soññe di digle niñ ko war a defee bañ fi sëkk see noonu moom a ko ànd taxawaay bi ba liggéey bi àgg tey jii buñ ko fekkoon noonu la koy àndeek noonu waaye nag kon bàyyi na fi sëriñ Ibrahima Mbàkke rakkam bàyyi fi sëñ Mouhamad doomam ñoom itam macha allah
ñi ngi ànd ak ñun ca suba ba léegi ci liggéey bi ak jëwriñ yii ma wax léegi kon nag sëñ Cheikh Lo mu wax ni sëñ Cheikh Aliou wóor na ko ni fam ne dara ump ko ci liggéey bi mi ngi nuy xool mi ngi nuy déglu kon nag nee na ñëpp xam ne làq nañ ngërëmam te buñ làqee ngërëmam kat buñ am sikk ni làq nañ ngërëmul sëñ Aliou ngërëmul sëñ Aliou ku ko làq nga ngërëmul Cheikh Mouhamadou Moustapha ngërëmul Cheikh Mouhamadou Moustapha ku ko làq nga ngërëmul Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhum te ku àgg ci Cheikh al Khadim nag àgg nga kon nag ñu santaat suñu borom bu baax a baax ci lii nga xam ni sëriñ Cheikh moo na ko baaxee ndax ñëwal liggéeyal sëñ Touba moom ku la koy wax rek moo lay dimbale moo lay yokk moo lay kaweel kon sëñ Cheikh Lo nee na sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp mbir mu bu jub ak pajug aajo ak mujj rafet ak dolli ko ay xiiwal ak njaboot gu jub te tekki te barkeel yàlla na nu ko yàlla defal ñun ñëpp kon sëriñ Cheikh it mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ku fi teew rek tey mooy jëwriñu liggéey bi te jëwriñ moom moo yanu saa buñ joxee ndigal rek jëwriñ a yanu ndax bu ndam amee rek jëwriñ siggi waaye bu leneen amee it jëwriñ am kersa kon nag sëriñ Cheikh mi ngi yëkkati ci kàddu sëriñ Cheikh Aliou di feddali cant ak i ngërëm ak i ñaan kon gannaaw loolu nag ñu dellu si rek ci kàddu sëriñ Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Darou Assane te sëñ bi yónnee woon ci moom mu yabal jëwriñam sëñ Moustapha Faty ak mboolem rakkam yi mu àndaloon xëy na ñu ci bari yittee leen dab ñii xëy na seen wér-gu-yaram mayeetu leen ñuy yendoo toog ak tàngoor wi ñëpp xam nañ ni tàngoor wi metti na loolu moo tax ñu yeweku waaye bàyyi ma fi man mii nag ak sama doom yii ma fi nekkal te ka ca jiitu di sëñ Moustapha moom sëñ Mbacke Fassali mi toog ak rakkam yëpp ak taalibe yi góor ak jigéen kon yéen itam sëñ Abdou Khadir mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ndax ndigal lii bi mu ñëwee mu sant leen ko nii ngeen ko defee kawe na njortam ndax liggéey bi du bu ndaw sëkk ba lam doon rëy rëy lii ko gën a rëy ndax sëkk da ngay dem rek yanu dikk sotti mën naa gaaw waaye lii nga xam ne nag da ngay am looy def néggandiku tuuti ñu jàll ca loola nga soog a dikkaat moo tax waxtu wii liggéey bi agsi mu agsi fi waaye bu dul woon loolu bi ñuy julli tisbaar fekk na liggéey bi àgg waaye nag li am solo rek mooy liñ soxla woon mooy li fi sëñ bi soxla woon a liggéeylu ngeen liggéey ko bi ñuy yëkkati noddu du takkusaan fekk na kon li sëñ bi soxla woon ngeen def ko ba li ñu fi bàyyi ba nëga ni mooy xiiwal yi ak waxtaan wi waaye kon daal ndam amati na kon nag yàlla nañ sax di ami ndam ci yoonu sëriñ bi di ami ndam ci lislaam di doollee yëkkatiku ci yoonu sëriñ bi di doollee yëkkatiku ci yoonu sëriñ bi xam naa dañ maa fàttali rek ni jàmbaar sëñ Moustapha moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane moom itam ci ñi fi des ci rakki sëñ Abdoul Khadir ak sëñ Moustapha Faty kon maa ngi moom macha allah ñoo fi desoon ci rakk yi ak ñeneen ñi fi nekk rek te xëy na sama seetlu agul ci ñoom ak sun doom yi te sëñ Moustapha jiitu ci ñoom ñëpp ñu di jàmbaar di gaynde yoo xam ni bu ndigal jógee rek wax dëgg yàlla amatuñ yitte lu dul jëfe ndigal la mu mat liy sedd seen xol rek mooy ñu wax leen ni liñ leen fii doon wooye def ngeen ko kon daal sëñ Abdou Khadir mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi ak wuy si gi kenn ku ne xam na ni tey jii day bis la boo xam ni ku liggéey bu toll nii def nga pastéef bu kawe ndax bis bi tàng na jër loolu kenn ku ne xam na ko te seen nañ ndaw ñi ñu taxaw ci kaw naaj wi di leen jóge fu ne tàngoor wi di leen jóge fu ne soxna yi gis nañ leen saa buñ soxlaa xeer yi wala suuf si ñu génn kër gi dem naaj wi di leen war wet gu ne waaye loolu lépp nag bëgg sëñ Touba bëgg sëñ Darou Assane
bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa bëgg a liggéeyal sëñ Daaru Asan kon lépp loo xam ne ab taalibe mos na koo am ci liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Daaru Asan di ngërëm di kawe di texe di yëkkatiku di gudd fan di wér di jàmm di sutura di xiiwal di barke yàlla nañu ko yàlla boole defal ñun ñëpp kon nag cant yaa ngoog sëñ Cheikh nag macha allah dañ koy sant moom itam sëñ Cheikh Aliou liñ koy sante mooy da di royukaay boo xam ni képp koo xam ni xam nga tey settantel te xool ko da nga xam ni man nga ni yent yii mi ngi ci moom ci la ne te yent yii nag nekk ci rek kay di am solo yent yi mooy lan ab taalibe day nekk ca lam war a ne ab taalibe day def lam war a def ab taalibe day mel nam war a mel yatta ngoog de ne ci li nga war a ne di def li nga war a def mel ni nga war a mel loolu yóbbaale na lépp luy pas-pas mi ngi ci nekk ci li nga war a ne luy jëf mi ngi ci def li nga war a def luy jikko mi ngi ci mel ni nga war a mel yett yooyu rek a fi ne pas-pas jëf jikko loolu mooy diine moo ngànk diine moo ngànkum taalibe lu baax lu ne ci yett yooyu la ne pas-pas mooy lan li nga fas di ko def fas ci yàlla rek payug yàlla ngërëmul yàlla tabaaraka wa taala pas-pas a ngoog loolu ku ci ne yaa ngi ci li nga war a ne di def la nga war a def li nga war a def moom itam mooy jëf yu baax yi rek yi di ndigal te ak tere newu ca mel ni nga war a mel ay jikko la jikko yu rafet yu tedd kon sëñ Cheikh Aliou yett yooyu mi ngi ci moom waaye nag sëñ Cheikh am na lum rawe ñu baree bari am na lum ci teg lool daa am ñooñ duñ ko ci teg te lii may bëgg a wax mooy sàmm yett yooyu bu amul yett yooyu day ruur la ko loolee sëñ Cheikh ne nag mooy di bañ ni nga war a bañ te féeteeg yàlla sëñ Cheikh kenn ku ne xam na ni bañkat la li muy baax li muy bëgg lu baax yamal ak moom ci lu baax rek nag boo bañee xam ci moom leneen yamal ak moom ci lu baax rek waaye saa boo ca bëggee dugal bakkan nag sëñ Cheikh taxaw fee nag kon nag loolu mooy sàmm yett yii di bañ li nga war a bañ te féeteeg yàlla lu waay baax te boolewu ca di bañ li mu war a bañ féeteeg yàlla baaxam googee mu ne su koo xëy ruur ba mel ni musta baax ab sàmba booyee ñëw génn loola ca la nga ne dawiye la wax loola loo warta wax ñàkk loola fayda jàdd loola waaye nag sëñ Cheikh moom ñu ko xam nga ko ci lii ma wax kon nag sëñ Cheikh ab royukaay la yàlla na nu yàlla dimb ba nekk foofu ne ci liñ war a ne saa su ne di def liñ war a def saa su ne di mel niñ war a mel saa su ne waaye nag di bañ li ñu war a bañ tey féeteeg suñu borom tabaaraka wa taala ak sëriñ bi jasaakumullah jërë ngeen jëf amin amin ya rabbal alamin allahumma amin amin ya rabbal alamin amin allahumma amin amin ya rabbal alamin allahumma amin amin allahumma amin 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 barke Cheikh Moustapha amin yàlla na ko yàlla nangu barke Cheikh Mamadou Moustapha amin ñëpp tàllal sëñ Ibrahima Mbacke ñaan amin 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 mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm